bokk yi niñ koy defee rek ci bokk di fàttaliku ak bokk di nafaraat ñu nekkoon nag ci bokk di nafar julli mi nga xam ne ci weer wu tëdd wi la ko suñ borom wàcce woon ci la nu ko digale woon ñu def ko te ba mu koy digle itam da koo digle def ci digaliin woo xam ne wóote nag yi mu digle yëpp ni mu ko diglee ndax yi mu wóote yi mu digle yëpp dafa yabal jibril alayhi salaam mu ñëw wax ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye julli moom suñ borom dafa wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw mu ci moom mu digal ko te ba mu koy digal itam doonul loo xam ne wax nañu li taxoon mu woo ko loola di ñu woon kon ne lu am solo la lu mat a bàyyi xel la loola tax nag ñu doon ko nafaraat ñu ajjuma ji weesu ñu bokkoon di nafar ne julli dafa am loo xam ne dañ koy tuddee ay farata nag ñu bëggoon ñu ne waxoon ne nañ ko buñ ko bëggee tënk dañuy wax ne lépp loo xam ne moom ngay njëkk a gis ab jullikat def ko te mu doon loo xam ne am na aw tur moom loolee ak waxtu wañ koy def farata lañ koy tuddee lu dul la ca toppaat nag ñëw ginnaaw lu njëkk turu loolee nga xam ne am na tur te nga njëkk koo gis ci julli la ca toppaat loolu moom la ñuy tudde sunna li tax nag ñu bëgg koo tënkee noonu mooy xam nañ ne gone gooy jàngal moom ngay wax naa ko farata julli fukk ak juróom la wala nga nekk fukk ak juróom benn la waaye bu ñun mag yaakaar naa li gën ci ñun mooy dañuy ràññeeleel rek bu ñu ràññeeleel danañ mën a xam looloo tax ñu jëm koo ràññeelee ci wax ne la bépp jëf joo xam ne yaa ngi gis jullikat bi di koy def tam nga njëkk cee teg sa bët tam doon loo xam ne am na aw tur loolee ak waxtu wañ koy def maanaam ndiir sañ koy defee loola farata la ñëwaat nag ci misaal xam nañ ne li ñuy njëkk a def mooy ak kabaru armal kon ñu xam ne kon kabaru armal farata la taxaw gi ngay taxaw di ko def itam farata la te kabar yi ñëwaat yépp nag nga daal di xam ne kon loolu moom ay sunna la loolu moo ni jox ak ràññale ak teqale ci xam lan mooy farata ak mooy sunna ñu waxoon ne nag danañ gis ne kii julli li muy njëkk a def mooy liqaam waaye liqaam dafa bokk ci julli gi dafa doon luy yëgle ne yaa ngi jublu ci julli gi waaye doonul loo xam ne mooy bokk na ci julli gi ndax li ñu koy won mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jullikat mi ngi tàmbalee ci allahu akbar muy kabaru armal bi mi ngi yem ci asalaamaaleykum kon ñu xam ne ndegam nee na julli mi ngi tàmbalee ci kabaru armal kon liqaam moom doonul ci julli gi dafa doon loo xam ne looy waajale julli gi la kon bokkut moom ci farata yi ci sunna yi la bokk ñu waxoon ne nag bu fekkee ne da ngaa fàtte farata tam doon loo xam ne ba nga koy fàttaliku ci sa rakk bu njëkk nga fàttalikoo ne rakk bii ma njëkk a def kat am na farata joo xam ne fàtte naa ko cee def te tàmbali naa rakk ab ñaareel bi ba tàmbalee jàng kon li may def mooy damay continuer sama julli te xam ne rakka boobee nga xam ne moom laa fàtte farata ja rakka boobu baaxul dama ko war a defaraat dama ko war a julliwaat bu fekkee ne nag ba nga koy fàttaliku fekk na boobu tàmbalee goo jàng ci rakkaam ñaareel bi li ngay def mooy da ngay delluwaat dem defi loolee nga xam ne moom nga fàtte woon waaye doo ko def moom kes da nga koy def ak la nga xam ne moom la moo sës ci moom mu mel ni boo dee bu fekkoon ne da ngaa fàttaliku ne man kat sujjóotuma te xam ne sujjóot boobee la ca war a toppaat mooy jóg toog taaye boo ñëwee doo sujjóot rek daal di jóg waaye da ngay sujjóot ba noppi toog taaye soog a jóg mottali julli ga loolu mooy li nga xam ne moom lañ buñ fàttee farata noonu lañ koy defee ñu waxoon ne sunna nag moom boo ko fàttee doonul loo xam ne dafa doon loo xam ne lu yàq julli gi la waaye li ngay def mooy boo ko fàttali boo jullee ba noppi ba taaye ba sëlmal bala ngaa jóg na nga sujjóot ñaari sujjóot taayewaat sëlmal loolu mooy defar li nga xam ne moom la maanaam nag bala ngaa sëlmal ci ngay sujjóot ñaari sujjóot doo soog a mottil taaye ji sëlmal kon mu mel ni moom taaye ji li nga xam ne mooy defar julli sujjóot maanaam li nga xam ne mooy defar sunna mooy ñaari sujjóot lay doon yoo xam ne da nga koy def jëkk ngay sëlmal loolu nag kon mooy bu dee farata ji nag moom boo ko fàttee day yàq rakka ba bu fekkee ne ba nga koy fàttaliku fekk na tàmbali goo jàng rakkaam ñaareel ba da ngay defi ko ba noppi mottali julli ga boo mottali julli ga nag boo noppee da ngay sujjóot boo xam ne da nga koy def ginnaaw bi nga xamee ne sëlmal nga ba noppi muy sujjóot boo xam ne ñaari sujjóot ngay defaat ginnaaw boo sëlmalee mu doon loo xam ne kon mooy defar julli ga léegi tey nag li ñuy waxtaane mooy bu fekkee ne man damaa sikki sàkka ci ndax man lii def naa ko waaye defuma ko ak ndax bu ma dollee ci julli gi itam dara ndax loolu dana doon lu yàq julli gi wala du ko yàq bu fekkee ne damaa sikki sàkka ci ndax man sujjóot naa wala sujjóotuma
wala ndax man rukkoo naa wala rukkuwuma nooy def moo di da ngay jàpp ne da ngaa fàtte maanaam da ngay àtte ku fàtte rek nga koy jàppe da ngay jàpp ne kon man sujjóotuma wala da ngay jàpp ne kon rukkoowuma bu ko defee nag bu fekkee ne rukkoo nga fàttaliku ne wax da ngaa fàtte da ngay sikk sàkk ndax def nga ko wala defoo ko te ba nga koy fàttaliku fekk tàmm li nga rakkaam ñaareel ba kon da ngay jàpp ne kon rakkaa boobee nga xam ne moom nga ko fàtte moom baaxatul da nga koy defaraat da nga koy julliwaat bu fekkee ne nag bi nga koy fàttaliku yaa ngi ko fàttaliku njëkk ngay tàmbalee jàng ci rakkaam ñaareel bi ni ngay def mooy da ngay dem delluwaat rukkoo andiwaat la ca topp soog a ñëw mottali ak soog a andiwaat rakkaam ñaareel bu mottali julli ga nga xam ne moom ngay def moo xam muy julli ñaari rakka wala moo xam muy julli ñetti rakka wala muy julli ñeenti rakka bu ko defee nag bu fekkee ne moom dafa doon loo kon atte ku fàtte koo xam ne da ngay sikk sàkk mooy atte ku fàtte rek ñoo bokk ab atte bu ko defee nag li ci teguwaat mooy boo dee sikk sàkk ndax man ndax man maa ngi ci sama rakkaam ñaareel wala ndax maa ngi ci sama rakkaam ñetteel ni ngay def mooy da ngay gëm ne man kat rakkaam ñetteel laa nekk rakkaam ñaareel laa nekk soog boo nopp bu ko defee nga indi sa rakkaam ñetteel boo noppee indi sa rakkaam ñeenteel bu fekkee ne julli ñeenti rakka la bu fekk boo dee sikk sàkk ndax man kat maa ngi ci rakkam ñaareel bi wala maa ngi ci rakkam ñetteel bi li ngay def mooy da ngay jàpp ne maa ngi ci rakkam ñaareel bi maanaam lim ba gën a néew rek ngay jàpp ne moom nga toll bu ko defee nga mottali julli ga boo noppee da ngay sujjóot boo xam ne ginnaaw bi nga sëlmalee ba noppi nga koy def daal di taaye loola nag li ñu ko woon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi julli di sikki sàkk naan ndax man maa ngi ci rakkam ñaareel bi maa ngi ci rakkam ñetteel bi wala maa ngi ci rakkam ñeenteel bi nee na li ngay def mooy sikki sàkk googu nga xam ne moo nekk sa xel bàyyi ko jàppal ne rek yaa ngi ci rakkam ñaareel bi bu ko defee bu boo noppee boo sëlmalee da ngay sujjóot ñaari sujjóot mooy sujjóotu baada salaam ndax yonent bi daal di wax ne bu fekkee ne rakka boobu nga doon nataale ndax mooy sa rakkam ñetteel mooy sa rakkam ñeenteel wala mooy sa rakkam ñetteel moo def nga maanaam maanaam da ngay jàpp ne kon ñetteel la daal di andi ñeenteel bi mu ne bu fekkee ne nag yàlla dogal na ne kon rakka boobu dafa ñëw ngir juróomeel sa juróomeel ñu andi doon juróomeelu rakka ci sa julli nee na bu boobee bu ëllëgee man maay taxaw ci yoon kanam suñ borom tinu la ci sa julli googee nga xam ne moom koo def bu fekkee ne nag yàlla dafa dogal mu doon loo xam ne na nga ko doon sikki sàkka di wax ndax lii mooy rakkam ñaareel bi wala mooy rakkam ñetteel bi nga jàpp ne kon mooy rakkam ñaareel bi wala nga jàpp ne mooy rakkam ñetteel bi ko defee bu fekkee ne dafa dëppoog la nekk nga xam ne sikki sàkk googee kat dafa dëppoog li war a nekk na nga xam ne loolee saytaane moo la doon jéem a jaxal mu mel ni def nga ko loo xam ne lu ko naqari tey la loolu nag mooy li nga xam ne kon mooy boo di sikk sàkk daal kon ñu ci gàttal ñu xam ne mooy moo fàtte ñooyam ci ab àtte boo di sikk sàkk rek jàppal ne defagoo loola bu ko defee nga daal di def li nga war a def mottali julli ga nga xam ne moom nga war a def bu dee nag da ngay sikk sàkk ndax man dolli naa ci julli gi wala dolli wu ma ci julli gi dolli nag mënut a génn ñaari mbir benn mu doon loo xam ne da nga koo dolli te mu doon loo xam ne ci biir julli gi la bokk mel ni nga waroon a julli goo xam ne ñaari rakka la nga def ko ñetti rakka wala nga def wala wan kon ci xeet wala nga sujjóot jàpp ne sujjóotu woon maanaam wala nga dolliwaat ñaari sujjóot loolu itam kon ci xeetu julli gi la bokk loolu nag moom du doon loo xam ne lu yàq julli la bu fekkee ne tay nga ko tayoo ko maanaam boo ko tayut te dolli dara ci julli gi loo xam ne ci julli la bokk doonul lu yàq julli gi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas di julli goo xam ne daa julli juróomi rakka ba mu noppee nag am ñoo xam ne ci saxaaba yi ñi ngi ñurum yi ci suuf bi ñuy ñurum yi ci suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj leen ndax lu xew ñu ne ko ndax dañoo julli daa doon léegi juróomi rakka mu ne leen déedéet ñu ne ko moo ne de juróomi rakka nga julli loola nag bam mu daal di toog as ndiir mu mel ni dafa delloo si waat xelam daa di xam ne kon daal di leen di wax ne man kat maa ngi yéen a yem rek doomu aadama laa mbindeef nag day fàtte waaye ci ajjuma ji weesu waxoon nañ ne fàtte gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko yemaleek suñu fàtte gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom dañ cee jublu jàngal
ñun ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi bu ñu fàttee nan la ñuy def waaye doonul li tekki ne dafa tekki ak ñàkk matuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ne ni la ko ñenn ñi di jàppe ndax xam nañ ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom am na fu mu ko teg am na nu mu wone ne nii la toll kon bu fekkee ne mënuñ koo jàpp mukk ne moom ñu ne yam ci ab tolluwaay ndax yàlla moom ci boppam sax ba muy wax ne innama ana basarun mislukum waaye da caa teg ne yooxaa ilayya te xam ne ñun ñëpp da kenn doonu ñoo xam ne yooyu yàlla dañuy yenkwal yonent yi rek la koy defal kon mu mel ni bëgg fàtteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko jàppee wala bu ñu bëgg koo jàppee comme ni nga xam ne la doomu aadama yi di fàttee bëgg koo jàppee ak matadi wala bëgg koo jàppee ak ñàkk ba ab tolluwaay bu mat loola nag kon waaye dañuy xam ne moom loolu dafa ñëw ci moom ngir jàngal na ñun ñi nga xam ne ñoo matut ñun doomu aadama yi bu ko ba mu noppee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj leen ne waaw lu xew ñu ne ko yow de dafa mel ni da ngay julli juróomi rakka yonent bi nan la def mooy dafa daal di sujjóot ñaari sujjóot yoo xam ne da koo def daal di taaya sëlmal mooy ñaar rakk dafa mel ni kon kat dafa dolli na ab rakk ci julli gi waaye nam ko defare mooy dafa sujjóot baada salaam mu mel ni dafa dolli ci julli gi kon comme dafa dolli ci julli gi nag xam nañ ne lu boo dollee li koy defar mooy nga def sujjóot nga bu dee da nga dolli kese li koy defar mooy da ngay sujjóot yoo xam ne ñaar sujjóot lay doon yoo xam ne da nga koy def ginnaaw bi nga sëlmalee ba noppi bu dee nag da nga wàññi moom it ci niñ koy waxee wàññi bu dee da nga yem ci wàññi képp itam li koy defar mooy da ngay sujjóot boo xam ne njëkk ngay sëlmal lay ñaari sujjóot yoo xam ne da njëkk ngay sëlmal muy xabla salaam moom la ñuy def boo dollee boo wàññee maanaam boo dollee nag yaa ngi def baada salaam kon ñaari yooyu rek la boo wàññee xabla salaam ngay def mooy ñaari sujjóot yoo xam ne ginnaaw ba nga sëlmalee ba nga daatal sëlmal nga koy def bu fekkee ne nag dafa doon loo xam ne da ngaa wàññi da ngaa dolli da ngaa wàññi ci julli gi wala boo dee da nga wàññi xam na ne mooy ñaari sujjóot yoo xam ne njëkk ngay sëlmal nga koy def bu dee da ngaa dolli nag ñaari sëlmal lay doon yoo xam ne ginnaaw bi nga sëlmalee ba noppi nga koy def ñaari sujjóot daal di taayewaat sëlmal kon loolu ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la def mooy dafa daal di wax ne dafa daal di sujjóot ñaari sujjóot daal di sëlmal daal di wax de ne man kat mbindeef laa comme yéen waxut sax ne dafa ne mbindeef laa rek danaa fàtte comme ni ngeen di fàttee daal di wax ne nag bu kenn fàttee ci yéen dara loo xam ne bu kenn ci yéen wàññee maanaam dollee loo xam ne ci julli gi la bokk ndax lan lay def mooy na sujjóot ñaari sujjóot am beneen hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu waa ji dollee ci julli gi wala mu wàññi ci julli gi na sujjóot ñaari sujjóot ñu daal di xam ne na wàññi ga nag moom lañuy sujjóotal maanaam dolli ga moom ngay sujjóotal baada salaam wàññi ga nag moom ngay sujjóotal xabla salaam ñaareel ba nag bu fekkee da ngaa dolli loo xam ne lay sa maanaam bokkut ci julli gi nekkee da ngaa xaw a dox ci biir julli gi wala te doonut loo xam ne da ngaa seen foo xam ne dafa widdi ci biir sàppe si nga ñëw di ko mottali waaye da ngaa xaw a dox ci julli gi wala mu doon nga xam ne yow xëy na da ngaa xool sa bopp xam ne man kat fi ma toogee doonut loo xam ne doonut foo xam ne maanaam tolloo na maag ñi nga xam ne ñoom laa war a tolloo ci sàppe si nga xaw a dandu si waat tuuti loolu itam doonut loo xam ne kon lu yàq julli gi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu dee da ngaa dolli loo xam ne doonut ci julli gi la bokk kooku bu fekkee ne da nga koo def te tëyoo ko du doon lu yàq julli gi waaye bu ko defee nag xam nañ lañ dolli ku dolli li ngay def xam itam ku wàññi lan ngay def li ñu koy war nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee ne da ngaa dolli loo xam ne nag bokk ci julli gi comme ni ñu ko waxee woon léegi muy da ngaa dox wala da ngay wokkutoo ko def yëf yoo xam ne xam nañ ne lii kat bokk ci julli gi loolu bu fekkee ne doonut lu bari du yàq julli ga waaye bu fekkee ne nag dafa bari wokkutu bu te dakk wala di wëndeel sa montoor ak wëndeelaat wala di wëndeel sa jaaraako ak di ko wëree la di ko yëng wëndeel di ko delloo wëndeelaat kon loola doonut loo xam ne ba tey doonut lu mën naa yàq sa julli bu fekkee ne dafa bari bu fekkee ne bariwul nag mën naa du yàq julli ga
loolu nag li ñu koy won mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas di julli ba muy julli am xale boo xam ne mi ngi tuddoon Umaamatu bint Abil As xale bu ndaw mu mu tungoom ko su dee sujjóot teg ko ci suuf su dee jóg yëkkati war ko teg ko ci kawam ñu xam ne kon loola kat bokk ci julli gi yëkkati teg moom bokk ci julli gi waaye comme doon na loo xam ne bëriwut rek yonent doonut loo xam ne lu yàq julli gi la waaye bu dee dafa doon gis nañ ko itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli Aysa ñëw di fëgg bunt bi mu ubbil ko te xam nañ ni ubbi itam bokkut ci julli gi waaye comme du jëf ju bari du lu bari loo xam ne def nga ko te bokkut ci julli gi rek doonul loo xam ne lu yàq julli la waaye bu dee loo xam ne nag lu bari la te bokkut ci julli gi moom day yàq julli ga kon nag ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci bàyyi xel julli xam ne li ci bokkut lu mu mën di doon lu nekk ay fett soo ko yëfi yooyu yëpp nañ koy moytandiku ci biir julli ndax kuy julli ku ne da ngaa war a wane ak rogar yàlla gu doy wane ne yaa ngi am na loo jublu wala yaa ngi jublu ci suñ borom yaa ngi jàkkaarloog suñ borom kon lenn loo xam ne bokkut ak li ma digal rek duma ko def ñu gën a góorgóorlu ci loolu bu baax a baax bàyyi xel julli xam ne suñ borom da ko rëyal te mooy jëf ji nga xam ne moom la suñ borom di njëkk a xool ci jëf yi doomu aadama yi def bu fekkee ne jaar na ci yoon du xool yee ca des bu fekkee ne jaarut ci yoon nag du xool loole ba tey du xool yee ca des kon nañu suñ borom dimbale moom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom man ba lépp loo xam ne moo nuy taxam jaar ci fi mu bëgg ñu jaar fa ñu man ñu bu taxawal nu boppam dimbaleen nu boppam bañ jaar foofee lépp loo xam ne doonut loo xam ne lu ko gërëm loola mu dimbaleenu ci kàttanam ak manam ba loolee ñu tegg ko itam bañ faa jaar loolu suñ borom mën na ko jàpp na ko yàlla na ko def di tàlluwaat itam di tàllalaat suñuy loxo itam di ñaan suñ borom jàmm ji nga xam ne ñoon moom ajjuma ji weesu xawoon nañoo jaaxle waaye tey mel na ni am na ak soppiku kon am na ak soppiku nag jaaxle googee nga xam ne moo la ko andi woon mooy ñàkk jàmm googee ak yëngutug Sénégal yàlla na ko suñ borom gën a soril Sénégal jàmm rek na fi xew yàlla na ñu gën suñ borom di gën a dëppale suñu xol di ñu gën a xiiral ci xam ne ay doomu aadama lañ ñu matadi lañ ñu doyadi lan waaye nag la ñuy mottali mooy suñuy mbokki doomu aadama yi ñu leen di xool la matadi ci ñun ñu di ko nangoo déglu ci ñoom la nga xam ne moo mat ci ñoom itam ñoom itam la nga xam ne moo matadi ci ñoom ñooñee nga xam ne ñoom la ñuy xool itam la matadi ci ñoom ñu mën leen ko wax loolu bu ñu ko defee rek xam ne dañuy mottalente àdduna dana jaar fi nga xam ne fi la war a jaar yàlla nañu suñu borom dimbale ci loola suñu borom mën na ko dimbale yàlla nañu ci dimbale di ñaan suñu borom itam moom mi nga xam ne mooy borom kattan ak te mooy borom man képp koo xam ne lislaam moo la tax a jóg yal na la suñ borom gën a kattanal gën laa jox ak man gën laa jox ak tal ba li nga xam ne moom nga yéenee defare lislaam nga defe ko nu kawee sa njort te daje ci ngërëmu suñ borom te ànd koog ña nga ko war a àndal Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne itam moo taxaw suñ Tuubaa suñ borom gën koo kattanal gën koo man gën koo jox ak man gën koo jox ak tal ba lépp loo xam ne yéene na koo taxawe ci lislaam suñ borom de jox ko kattan ak man gum ko taxawe ak lépp loo xam ne yéene na ko ci doomu aadama itam suñu borom defal ko kattan ak man goo xam ne dara koo defee te ànd koog moom te daje ji ngërëm suñu borom loolu suñu borom mën na ko jàpp na ko yàlla nañu ko defal rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين